waaye nekk na loo xam ne Senghor musu koo nangu. toog nañ atu yàlla boo xam ne mairie de Dakar mënuñu fal ab fara ndax Samba Diop mi daan bokkutoon IPS. aywa tàmbale na BMS ginnaaw si Senghor woolu waa BMS ginnaaw ba mu tëjee Mamadou Dia woolu waa BMS Ablaye Wade moo doon Samba kopparu BMS mu ne leen ak Cheikh Anta ñoom ñëpp ñu ñëw daje toog mu ne leen léegi dama leen ni jox juróomi cëru jëwriñ 5 postes ministériels ak ñeenteel bi bu ngombalaat gi le quart du parlement su ko defee ngeen seeyal BMS ci biir UPS. mag ñi woolu Cheikh Anta ba mu ñëw ñu ne ko sukk du la tee yóbbu say oom politique bii ñuy def àggul yomal xiyaam àdduna la yem nañ fekki Senghor. Elima Joojo Fall yàlla na yàlla yokk leeram mi ma ko nettali nee na Cheikh Anta daf leen ne waa dinañ ci waxtaanaat ca parti ba nee na Ablaye Wade jotul sax yegg si ci waxtaan ba ca parti ba moom ca la jógee dem fekki Senghor dugg UPS. bi ñu waxtaanee jubóowuñ ñee dem fekki Senghor ñu xëy suba rajo Sénégal wax ni le BMS de Cheikh Anta Diop se dissout dans l'UPS de Senghor ñu xëy suba Cheikh Anta bind sans Cheikh Anta. ci noonu ginnaaw sa la taxawalee lu ñu woowee FNS Front National Sénégalais nga xam ne dafa boole woon ñi àndoon ak moom wéy di ko gëm di gëm xam-xamam ak gis-gisam ci wàllu politique ak ñi nga xam ne ñi ngi ànd ak Mamadou Dia te jàpp nañ ko ak ñi nga xam ne amoon nañ mbetteel ci juboo gi Senghor ak Lamine Gueye juboo woon ginnaaw seen jafe-jafe ca BDS ak SFIO. ci noonu lañ taxawalee FNS waaye FNS jotul sax juddu ndax nanguwuñu woon koo jox kayitu juddu. ci lañ ko loolu atum junni ak juróom-ñeent téeméer ak juróom-benn fukk ak ñeent la 1964 ci lañ ko daal di tere ne munta am. ci la nag Cheikh Anta ne ngir mu wane solidarité maanaam jàppaleem ci Mamadou Dia day daal di gelé maanaam dootul def benn yëngu ci wàllu politique day daal di dellu laboratoire def ay gëstoom su ko defee ba keroog ñuy bàyyi Mamadou Dia ba atum junni ak juróom-ñeenti téeméer ak juróom-ñaar fukk ak ñeent ci lañ bàyyi Mamadou Dia mu seet si ko Mamadou Dia ñu bari xamul mooy ndaje bi njëkk a amal ngir waxtaanee sosug RND kër Cheikh Anta atum junni ak juróom-ñeent téeméer ak juróom-ñaar fukk ak ñeent Mamadou Dia moo jiite ndaje ma. Mamadou Dia kon membre fondateur la ci RND waaye RND boobu bi ñuy yóbbu kayit yi le 3 février 1976 bu dul Moustapha Diallo di Mbaye Niang dafa am ku ci bëggoon yokk S RNDS Rassemblement National Démocrate Sénégalais Cheikh Anta ne ko déedéet bu ci yokk S ndax langue gi dafa war a daj Afrique. kon liñ ciy déggee mooy Cheikh Anta ci wàllu politique ci tënk ñu xam ne c'était un visionnaire panafricain gis-gis bu sori la amoon boo xam ne yamutoon Sénégal donc dafa jëlloon Sénégal xëy na sax looloo tax lu bari ci wàllu politique am nit ñi ba tey dañuy dese nànd ko ndax boo jëlee masalan élection 1983 yi nit ñi bi ñu demee doon ko xaar mu jàppal mu xeex ak Abdou Diouf mu kii jàkkaarloog Abdou Diouf dafa ne ngombulaan gi moo war a nekk fi ñuy décider liy doxal réew mi warul nekk présidence kon nañ leen dem wuti ay toogu kon da ngay gis ne moom li mu amoon gis-gis bi mu amoon ci politique mooy loo xam ne ñëpp a koy defandoo baatu mbooloo waaye boo daan gis sax daan wax secrétariat maanaam moom moo doon bëkk néeg bi waaye amoon na ñaari topp bëkk néeg bu njëkk bi moo doon Moustapha Diallo topp bëkk néeg ba ca topp di Mbaye Niang kon ci tënk ngir bañ a guddal ñu xam ne Cheikh Anta vision panafricaine la amoon ci wàllu politique gis-gis boo xam ne da ko làq ci da ko wéer ci Afrique nekk benn
moo tax mu daan wax naan il urge jot na sëkk de faire basculer définitivement l'Afrique sur la pente de son destin fédéral. Jot na sëkk ñu bumax Afrique ci yoonu mu nekk benn. Voilà kon loolu gisam ci politique lam ca liggéey bari na xaw ma nag ndax dañuy njëkkanteeg waxtu wee tax waaye mën nañ ci wax yu bari bu ko laajee. bi mu taxawalee RND ci la njëkk fexe ba béykat yi ya ca diggante Saalum ak Koungheul am lu ñuy woowee syndicat des éleveurs et cultivateurs. ginnaaw loolu it 1983 moom bi mu renoncé ne du dem élection présidentielle day dem ci ngombalaan gi ñu daal di koy jox benn toogu mu daal di koy dummóoyu sax laay wax ndax moom daawul gedd da daan dummóoyu mu daal di koy dummóoyu daal di ne wane ni élection yi jaarul yoon. Mbaye Momar Fall sax nettali nañu bis ne ci jamono jooju benn waay dafa ñëw parce que jamono jooju boo daan voté amul identification de l'électeur et passage à l'isoloir amul woon da ngay ñëw rek ne da ngay voté nga xam ne mënoon ngaa voté fukki yoon 1983 laa wax de nee na benn waay ñëw njëkk voté ci turam xëy suba ñëwaat maanaam toog tuuti ñëwaat ngir voté waat ñu laaj ko noo tudd mu ne Fatou Diop. Baye Momar Fall nee na ma ne ko sëñ bi yow tamit tuddoo Fatou Diop waaye mu ne ko Fatou Diop laa tudd nee na président bureau de vote ne ko loo ci man Fatou nee na Fatou Diop la tudd bindal Fatou Diop. ci lañ xamee donc élection yi du jaar yoon ci la nag Cheikh Anta jaaree foofu nag RND tamit ànd ak ceeg moom nangootuñ bokk ba ni ñuy tegee code consensuel biñ tàmbali 90 ba 93 RND liggéey ci liggéey bu am solo. kon bu fekkente ni da ngay gis ci wàllu xeex RND musta wuute xeex bu ñeel démocratie fii ci Sénégal. 1983 boobu dañu defoon lu ñuy wooyee le front du refus moo Ablaye Wade ñoo ci àndoon ak ñeneen bi mu mujjee ne du mooyu toogu biñ ko joxoon assemblée ñeneen jël seen yos Mbaye Niang Babacar Niang fekki leen ci la sax RND njëkkee am ab féewaloo lu ñuy wooyee scission mu mujjee wax ne le front du refus se résume au siège du refus. Abdou Diouf bind ko ngir daal ñu xool nu ñuy fexe ba juboo mu bind ne par souci de préservation de nos mœurs politiques de la dégradation nous optons pour cette forme de boycott. Chaque parti a sa ligne politique, la nôtre n'est pas élastique. Ngir bañ a gàkkal suñuy gis-gis ci wàllu politique duñ ñëw di la fekk ci li nga xam ne nii yaa gën a tey ne tegul ci yoon làng gu ne am nga nooy doxalee nooy toje sa bopp janax ñun suñ bos du yéene ñu koy wax ci tënk noonu la ko waxee. 1986 la génn àdduna waaye RND teewut mu wëy ci xeexam ci opposition moo tax sax ñu ko yàgg wax d'éternel opposant waaw ñi nga xam ne moom ku fi mës a nekk rek ñu ànd ak ñu xuloog yow. Madior Diouf jiite ñu 1992 ginnaaw bi Elima Joojo wàccee bokk na ci li tax ñu wàcce Elima Joojo ba mu bindee bataaxal Abdou Diouf ne ko songal Mauritanie waa RND woo ko ne ko li nga wax tegoo ko fenn ndax RND mënul nekk parti panafricain di dénk maam xeex ngir Afrique nekk benn di seetaan benn càmmu Afrique di benn réewu Afrique di dal ci benn meneen réewu Afrique loolu RND du ci mës a ànd te waru koo sax rafetlu kon nga gis ne daal
taxawaay boobu la Cheikh Anta teel a wane ci politique jale ko ba muy nekk RDA bi mu ñëwee France 46 ba 86 40 ans yooyu yëpp vraiment c'était une vie politique intense jaare ci RDA jóge fa taxawal BMS ni ma ko waxee sànq jóge fa taxawal FNS jóge fa daa di ànd di xeexli Mamadou Dia ba Mamadou Dia génn kaso mu bëggoon ànd ak moom ci politique mu jig Mamadou Dia tamit dellu ci ginnaaw rompre pacte bi maanaam daal lañ façon mu fecc ko waaye teewut mu wéyal xeexam ba 83 biñ demee élection waaw kon loolu mooy li mu jot liggéey ci politique. ndonal Cheikh Anta nag dafa yaatu lool ba léegi ci ay domaine yu bari am na fa ay ñu ko doon ci wàllu woowu ci wàllu wi nga wax mën naa ci lim ku mel ni Khadim Ndiaye nekk ci Canada di ci def liggéey bu mucc ayib ak it di fexe ba nit ñi gën a nànd bataaxalu Cheikh Anta waaye mënumaa wax te duma tudd Diallo Diop mi nga xam ne mooy ndonoom ci wàllu politique son héritier politique waaye Boubacar Boris Diop nga xam ne tamit mooy ndonoom ci wàllu xeltu wax dëgg yàlla du jeex àdduna si sépp boo foo dem rek ba Canada ñoom Aziz Salmon Fall fii sax ci Ghana ay koy Armand ñoom ñëpp boo leen gisee ni chaque fois li Edem Kodjo waxoon moo ci nekk ne tout le processus d'intégration du continent découle des travaux de Cheikh Anta Diop waaye Baye Boris dafa am lu mu wax te mi ngi ko wax ci ba muy tontu Souleymane Bachir Diagne mi nga xam ne da doon garbaasu Cheikh Anta Baye Boris dafa wax ni Cheikh Anta Diop n'est plus seulement un penseur c'est une conscience nee na Cheikh Anta nekkatul rek ab xalaatkat Cheikh Anta ci boppam xel la c'est une conscience voilà kon nag loolu mooy wéy ba tey nit ñaa ngi ci di nabe ku lim fàtte tuddal naa la Diallo Diop tuddal la Khadim Ndiaye ñooñu mooy ñi nga xam ne xam naa leen tuddal la Boris Diop tuddal la Aziz Salmon Fall waaye ñi ma xamul ñoo ëpp foofu duñu jeex duñu xaaj waaye it am na ñi nga xam ne ñi ngi woote woone Cheikh Anta la ñuy jàppale waaye ñi ngi yàqal Cheikh Anta sax ma posé bu ci ngir wax ko dama ciy waxtaan ak sama benn xarit bu baax bu ñu woowee Marcus Bamba am na léegi nii yëngu bu bees bu ñu gis mu jóg ñu koy wooyee le kémitisme mooy ñoo xam ne xëy nañ am nañ lu leen lënt ci seen wàllu ngëm-ngëm ñu bëgg a làqoo Cheikh Anta ngir ŋàññ sunu diine yi rawatina diine l'islam rawatina suñu sëriñ si ñu xam ne loolu Cheikh Anta wootewu ko doxalewu ko ci dundam nit ki la koo xam ne ku mës a teey la ku mës a jox kilifa yi la kon ñu mel ni ñoom Dumbi Fakoli ñu mel ni ñoom Mbok Basson ñu mel ni ñoom Jean Philippe Omotunde ñu mel ni ñoom Kouvi Gomez man ñooñu jàppewuma leen dono Cheikh Anta waaye nag ku doon naale li mu amee ci diine ji suñu mag ñi ñaari nga gis nit di def loo xam ne dëppoowul ak diine waaye di mbubboo kenn ci suñu mag ñi noonu mu amee ci diine noonu la amee tam ci geneen wàll wa am na tey ñii ma tudd man li may doon ndongal Cheikh Anta maa ngi ñoom bokkuñu ndax man mii jullit laa dégg nga maam ku gëm laa ku am pas-pas laa donc bu ma ñëwee tey te wax dëgg yàlla li may nekk ci keppaaru Cheikh Anta di ci gëstu yëpp wax dëgg yàlla musuma cee am jafe-jafe ci sama wàllu diineeg yooyu waaye damay gis léegi kémitisme bi mi ngi ñëwaat ak doole te ñooñu ñu si bari Cheikh Anta la ñuy mbuboo di jël ay mbindam di ko waxee nu mu ko waxee wut duñ ko dugal ci contexte am liñ naan wax bu ci sottante baree rek mën naa soppi wax ja léegi nag ñoom lañ ca yéene ñoo ko xam waaye daal ma xam le ne rek ndonoom lu muy yaatu li dal mag ñëpp dal na ko mooy am na ñuy ruur toolam
kon ñu bàyyi ci xel bu baax waaye daal ndonoom ci tontu la rek yaatu na lool. waaw jërëjëf njaatige Cheikh ma tontu ci sa laaj bi man bi ma dawalee Nation Nègre Culture réewi ñuulee ak seeni mbatit Cheikh Anta bi muy wana retracé waat bi muy rëddaat jaar-jaaru ñun ñu ñuul ñëwoon Égypte ba ñëw fii ci fi ñu dëkkee tey muy Sénégal daf ci tudd boucle du Niger tudd ci Soudan daal di wàcc boobu mu ngi dégager li ñuy woowee les flux migratoires mu daal di taxaw bi rëdd ab kàllsaan boo xam ne day wane ay sant yu am Soudan li ma lay wax maa ngi ko gis atum 2007 ay sant yu am Soudan am fii ci Sénégal ak it ay titre ay cër ci laa gis ba gis ne sax Lat Joor te lii man malheureusement sama Nation Nègre ni nekk fi waaye dinaa àbb benn sama bos ma nga Chine waaye dinaa àbb benn jëlaat kàllsaan bi peeñ bi baddaat ko fii ngeen gis ko ci lay wane Soudan ñoom am nañ Lat Joor ñun niñ ko amee bi ma gisee loolu nag mu jaaxal ma loolu ma toog ak Baye Moustapha Diop kan mooy Moustapha Diop mooy rakk la ci Cheikh Anta Diop seen ñaari bàyyee bokk ndey ak baay Cheikh Anta yar ko ba mu amee fukki at ak ñaar ba ni mu ko dugalee bàmmeel bi mu jógee France lañ ko jox man lu bari lu ma xam ci wàllu famille Cheikh Anta ci moom laa ko jëlee mu ne ma dafa am ku ñuy wooyee Momar Dieng doon liggéeyee fac science ci université Momar Dieng moomu dafa dem Màkka jamono bi mu demee Màkka am lu ko fa dal ndax tabaski dafa jot mu dem daral ànd ak benn xaritam ngir ñu dem rendi tabaski Màkka biñ demee di waxaale benn xar mu taxaw waa ji ne ko ki mu xaritam ne ko nga yaakaar ne xar bi mot na tabaski nee na ki muy waxal tontu ko ne ko ah sëñ bi kay xam nga ne xar mi mot nam tabaski mu dar gémmiñ gi ne ko man sénégalais jaaxal ngeen ma yow kañ nga jógee Sénégal ba ñëw fii ba di fi def teefanke di jaay mu ne ko man dëkkuma Sénégal mu ne ko ah foo dëkk mu ne ko Soudan mu ne ko waaw wolof fii ngay làkk nag mu ne ko ah làkk wii de moom la samay maam di làkk ah kon yéen it Sénégal li làkk wi ngeen làkk yow sax de dafa mel ni noo dëkk ni nga koy waxee nii mu daal di koy fàttali lam liiroon na Cheikh Anta di ko wax ne bu ñu jógee Égypte dañoo jaar Soudan doo koy yegg si fii man sam wàllu bopp man nekk Chine di jàng daje faak benn soudanais bu tudd Soyebu mais moom soudanais bu weex la mu ne ma man li ma jaaxal mooy yow làkk wi ngay làkk dafa am làkk bu may nirool sama dëkk su ma juumul sax wenn làkk wi la waaye dinaa fexe nga jokkoog ki ma xam mu koy làkk mu doon ay indice rek boobu ba léegi bu yàggul it ñu ma gis ci léppi mboori wolof ku dugg ci xëtun léppi mboori wolof bu Facebook nga wàcc ba ca suuf xëy na 2 ba 3 weer ci ginnaaw di nga gis ne amoon nañ fi waxtaan wu sori ci wàllu woowu ndax dañoo gis ne sant yi dañuy dikkaat la Cheikh Anta tàmbale woon ñii dañ ko gën a xóotal lu mel ni Gay lu mel ni Jeng lu mel ni Taay lu mel ni Laay lu mel ni Jóol lu mel ni Kare yii yëpp di ay sant yu fi am fa ci sax la benn waaye di tooñ naan dox mbokk jot na nañ jóg dem lijjanti waa Soudan man ne woon sànq maa ngi wax jëruñ seex na dem léegi wax am nay këyit sànq maa ngi gis ñu bëri statiko yaakaar naa war nañoo mën a am ab sémb boo xam ne dañuy def benn task force maanaam ab bar boo xam ne ni mu amee fii baru saabal amee yeneen bar ñu mën koo def ab kippaango ñu tëddal ab projet ñu waari koy seeti njëwriñu wàllu mbatit le ministère de la culture ñu xool nan lañ ñuy jàppalee ngir ñu dem ba Soudan ñun ci suñu wàllu bopp ngir lañ bët loolu ndax ci lépp mbooru wolof boobu benn waay daf ci wax lu am solo waa ji dafa ne il faut ñu am démarche scientifique faw ñu xool jéem a raas ñaata waat ñoo am foofu am fii ñu xool ci échantillon bi ñaata la ñuy tollool bu boobaa ñu mën a xalaat ne kon dëgg la làkk wa ji nga ko fay làkk xëy na accent ba mën naa changer waaye làkk bi moom yax bi day doon benn ba tey dem na ci noonu lañ xamee sax ne jiit muy scorpion ñoom it jiit la ñuy wax bëri na yu bari yu mel noonu lenn moom leer na nous avons les mêmes organisations sociales man mi dëkk ak ay Soudanais Chine daan leen gis
ni ñuy socialiser dañoo niroog ay sénégalais ci ni ñuy duggantee ni ñuy dundee ak yépp waaye Soudan yi ma dundal Chine làkk ñu wolof ma wax ko tamit waaye lii daal xam naa ne du doon lu benn gëstu la boo xam ne day laaj jóge fii ne ñokket dem ba Soudan faaw nag ñu am ci ndimbalal càmm gi xaw ma ndax sëñ Cheikh tontu naa ci sa laaj. waaw ngir tontu ci doom lan mooy seen taxawaay ci mboolaay gi Cheikh Mbacke ñaar laa ci miin su ma ne miin maanaam laay gis ci xew-xew yi muy taaw beeg caat bi taaw bi mooy Cheikh Mbacke Diop moom moo bind sax Cheikh Anta Diop l'homme et l'œuvre moom physicien la day jàngale wàllu xew-xam day yëngu it mooy jiite benn revue bu tudd encre nekk benn revue d'égyptologie ci moom it day yëngu ci wàllu Égypte ak yooyu am na caat bi mooy Massamba Sassou moom it moom SOS médecin moom urgentiste la donc ci wàllu cëtëng ci wàllu paj ci lay yëngu ñoom ñaar daal laa ci xam maas xam naa ne mi ngi dimbale waa ceytu ndongo ceytu yi nekk université moom moo leen jëlal benn appartement di leen ko fayal weer wu dee alalam tamit mi ngi fay dem lu ma teg sam bët mooy day organiser ay journée de consultation médicale ca ceytu kër dëkk maamam may na leen tamit ambulance waaw loolu daal mën naa koo seede waaw ku baax ñi ngi lay siyaare sëñ Seexuna yaa ngi woon wax ne da nga gis ne daal dañoo bàyyeeku ginnaaw génn àdduna Cheikh Anta yaakaar naa jafe-jafe bi RND am mooy ginnaawam amaatuñ ko fees place Cheikh Anta bu ñu waxee yàlla am na ñu jàmbaar ñu ci nekk waaye daal am na koo xam ne boo ko doonee rek sàllaaw day jafe nga mat place mu fees place ba dell xëy na loolu moo ñu dal ak it li Baye Tafa doon wax naan mujj gi aussi ñi ngay xeexal dañuy dem ba dañu lay xeex sax boo waxee ñu ne ñoo ñëpp a yem maanaam ñu bon ñooy yàqal sax ñu baax ña maanaam politique 86 ak léegi dox na fi ay jéego ci ay wor wuruj sàcc diggante alternance yi am ba tax na mujj gi day dem ba yow sa message sax day mujjee réer pour nit ñi dégg la nit ñi dañ dem ba seeni nopp dafa sakk xëy na loolu dal RND waaye fi mu toll nii RND sax xooju na ci Pastef donc xëy na ñi ngi ñaan loolu doon luy tax xalaat yi Cheikh Anta amoon mën a wéy loolu daal laa ci mën a tontu waaye ñu xam ne rek ñu àndoon ak moom ñi ngi fi ba tey ñenn ñi doon tam jëm nañ nag yar nañ ñu mel ni ñun te ñit ñi ngi ci waa yoon wi rek di jubal rek di ci góorgóorlu ñu bëri nag après parti bi aussi am na yeneen crise yu ci am waaw ay féewaloo waaye it amaan na ay xooju kon nag daal yàlla baax na xëy na yoon bu baax moo yombul rek. jërëjëf Serigne Fallou loolu ni ma ko mën a layalee mooy ni moom bi muy dugg ci politique dafa gis fi Senghor doon jëmee askan wi mu xam ne du fu baax te mu xam ne ci politique rek nga ko mën a fekk si ngir joyantiwaat ko am na ci sax benn nettali bu ñuy nettali man maa ngi ko nangoo ci làmmiñu Amadou Yoro si waaye mi ngi ci lënd gi tamit ku dem ci waxtaan wi Alain Foka amal ci Cheikh Anta Diop muy archive d'Afrique bu RFI di nga fa fekk lii may bëgg a wax dafa wax ni moom Amadou Yoro si ànd nag Cheikh Anta ci ndaamar ñu wéy ji sëñ Fallou bi ñu yegsee moom mu toog ci néeg ci bulu ndéggandiku bi maanaam la salle d'attente Cheikh Anta dugg wax ak sëñ Fallou biñ génnee ñu àndaat ci oto di ñibbisi nee na mu ne sëñ Cheikh Anta yow sëñ bi lu mu la doon doyee mu ne ko nee na ñu bari dañuy ñëw naan ko man la war a jàppale ndax man maay mbokkam warul jàppale Senghor man la war a jàppale mu ne ma nag léegi naa waajal sama bopp bés bu fi Senghor jógee moom dina joxe ndigal ngir ñu voteel ma
ñu wéttal ma nee na mu laaj ko ne ko waaw loo ko tontu mu ne ko dama ko tegginal ndax mag la di kilifa waaye man nekk président nekk kilifa nekk njiit taxut may politique dama xam ne bu ma politiqueul Senghor dinañu def ñun ñëpp ay tubaab yu ñuul ngir bañ loolu moo tax may politique kon lu wax jooju rek tontu na li ma wax sànq ne dafa xam fi Senghor jëme woon réew mi mu daal di koy gàttandu ngir joyante ko moo tax ku mel ni Baye Boubacar Boris Diop ci kémti yu mi ngi koy wax naan il trouvait Senghor très dangereux pour le pays et que seul il a pesé plus que tous les partis de gauche réunis dans la conscience de Senghor maanaam moo ko tere woon nelaw ndax lu mu baatal rek mu kupp ko ci waxin voilà lay yooyu laa ci mën a joxe ànd ak nag politique ak réew mi yàgg na bu ñu fàttali ne sëñ Cheikh Mbacke Gaynde Fatma jàppale na ko ci moo ko njëkk a jëndal oto bu bees donte ni da ko delloo ne ko oto bu bakkanee nii mënuma ko war di romb ak fi réew mi toll di ñàkk ci ñàkk su ma ko waree di romb nit ñi sama yaram day daw waaye ku ko daan jàppale la ci wàllu politique ñuy waxtaan gannaaw mbokk gi leen yàlla boole jaxasoo nañu woon loolu te du luy yeex lu teel a am la ndax Baye Moustapha Diop mus na ma wax ni bu Senghor ñëwaan Touba dans les années 40 45 ba 50 bu daan wax ak sëñ Cheikh Mbacke Gaynde Fatma Cheikh Anta moo daan làppatoo moo daan tekki wax yi ba bis sax mu ñëw laaj ko ne ko ana sa xale bi ma fi daan fekk Cheikh Anta Diop il est très intéressant mu ne ko jàngi na tugal may nañ ko Lamine Gueye may na ko bourse waaye yaayam a ngi fi kaay nga nuyu ko mu ñëw nuyu soxna Maguette ne ko yow yaayu Cheikh Anta Diop voilà comme quoi que Senghor sax teel naa gis ne xale bi waaw te loolu c'est dans les années 40 parce que 45 la mbak kon ça veut dire que avant 45 la xamanteeg Senghor di ko mu koy fekk Touba ak yooyu waaw loolu daal laa koy layale xaw ma ndax lay bi nag layu na waaw sëñ Mbacke Madina maa ngi lay siyaare waaw ndongoom bi gën a siiw ci yoon wi mu jëloon ci wàllu xamtu mooy Théophile Obenga dëkku Congo dëkku Denis Sassou Nguesso moom moo wéyal ay gëstoom ci wàllu Égypte ak wàllu mboor waaye comme ni ma ko waxee sànq Cheikh Anta dafa jël sax léegi mboor dafa jël sax léegi ay boo xam naa la maamam waxoon moo dikk rek ndax maam nee nañ maam Masamba Saasum bi nga xamante ni jóge na mbijjam ñëw ceytu wàcc fasam dugg ci kër gi Cheikh Anta jooy mu ne kii kan la ñu ne ko soxna Maguette moo am gan mu ne baax na toog fa ab diir daa di ne kii de boroom xam-xam lay doon waaye bu demee ba am ñeent fukki at xibla xam-xam yi ci àdduna yëpp dinañ seede xam-xamam daa di ne waaye li ma jaaxal leer yu weex yi ma gis ñuy wër ci ndiggam man de xaw ma fan lay dajeeg nit ku weex bay jur ay nit ñu weex kon ci wàllu xam-xam bi dama naan dafa jël léegi mboor rek li taxoon nit ñi xam ko ndax tey ku mel ni Boubacar Boris Diop di bindkat bu mag ndongoom la nee na Cheikh Anta moo tax mu tàmbali di bind ci wolof moo bind doomi golo moo bind bàmmeelu Kocc Barma man mii moo ma jàngal bind wolof moo ma alphabétisé wax naa tamit sànq ku mel ni Khadim Ndiaye tamit moom moo bind conversation avec Cheikh Anta Diop
wax maanaam téere nettali la di ab waxtaan wu mu seq ak Cheikh Anta ngir rek dimbale nit ñi ñu gën a xam liggéey Cheikh Anta noonu nag la bëree ndono waaye daal kiñ ci gën a ràññee mooy Théophile Obenga